mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides ci kilifteefu sëriñ Siidi Mbàkke ibnu sëriñ Tuuba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ci njiitul nag sëriñ Cheikh Alima Jenn xalifa Cheikh Issa Jenn ak sëriñ Cheikh Jenn nag mi xalifa sëriñ Abdou Latif Jenn soxna maam Faati Mbàkke bintu sëriñ Siidi Mbàkke Abdou Lahad moo leen di yëgal nag bisum màggaluk sëriñ Tuuba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke muy am nag ñaari fan nag ci mois de mai ci kër sëriñam nag sëriñ Fàllu Jenn ibnu sëriñ Abdou Latif Jenn ci Touba Daaru Marnaan soxna maam Faati nag mi ngi koy yëgal nag ñépp nag rawatina nag daayira sëriñ Fàllu Jenn bi di daayira Taysirul Hasir ci njiitul nag soxna Tàngu Saar ak Baay sëriñ Fall ak mboolem nag waa daayira bi soxna si itam nag mi ngi ànd ak daayira Taysirul Hasir di woo nag mboolem nag ñi mu séqal sëriñ Touba Seexul Xadiima rawatina nag soppee sëriñ Touba sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ak kër gi ko yàlla booleel nag ngir nag mu fay liggéeyal suñ boroom di kër Cheikh Issa Jenn soxna si nag mi ngi sàkku itam nag ci jàngkatu alxuraan yi ñu wàcce nag ay kaamil na ngir jagleel ko